te lépp ci alxuraan laa koy delloo ndax nit ñi ñooñu nga wax te duñ dara par rapport ak ci kaw ñi koy màggal ñooñu nga wax nga xam ne duñ dara ci boo leen comparé woon donte comparaison n'est pas raison boo leen tollale woon ak ñii mooy li ma wax rek ku am 26 ans bàyyi yàpp ak soow ak neew ak ki nga xam ne 27 ans 14 ans ñaata la 28 ans déedéet 7 ans du 14 ans plus 10 ans 24 ans tubaab baa ngi ko téye ci loxoom te yàqalu ko dara muy Serigne Touba waaye xoolal yow sa bopp rek li Serigne Touba def ndax mën ngaa def lu ni mel li El Hadj Malick def ndax mën ngaa def lu ni mel balaa nga leen di weddi jéem a la def liñ def te liñ def sunnawu na taaru na léegi nag mu des li tax ma ne la farata la dañuy xool kiñ koy defal kan la balaa ma cee ñëw ma indi ko ci wàllu àddina pour ñi ngay xam ne dañuy seetaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne xaatibu naasa ala qadri uqulihim foofu laa ko teg de yonent bi nee na xaatibu dee leen wax ak nit ñi su ngeen leen di waat ala qadri uqulihim ci seen kéemtalaayu xel fi mu toll may laaj te képp ku ma indil réponse ci lii may wax ma jox la 50 millions. 50 millions dinaa la ko jox ku ma indil réponse ci lii may wax ma jox la 50 millions. Bilal comme ñun dañuy bismillah. ok jar naa laaj réew mi àddina bi ñaata réew la ñi ko xam internet yi bindal leen ma ko gaaw ñaata réew content ñaata pays moom la 5 continent ëmb si yéen internet yi gaaw leen ngeen wax ma ñiy seetaan. am na ñu ko xam. am na ñu ko xam dugg leen ci IA bi rek léegi IA wax leen ko ah sama njaboot gi lay commencé tàmbalee ci Mohamed Dabba Cheikh Maodo acca génneel leen ma ñaata pays li may wax dama bëgg mu terre à terre ñaata pays moom la 5 continents yi ëmb ma door a continuer su ngeen ma ko waxul ñu arrêté émission bi ñun ñëpp ñu ñàkk yéen internet yi wax leen ma ñaata pays Afrique moom xam ne ñaata pays la États-Unis xam ne ñaata pays la ah Afrique du 40 et quelques pays États-Unis 52 pays la yaa boobu maa ngi leen di dimbale sax yéen itam 195 pays ñu ngi ci les 5 continents 5 continents yooyu mooy àddina wërngal këpp 195 pays waaw téeméeri waaw ñaar ñu ngi koy waxee ci muy téeméeri réew ak juróom-ñeent fukki réew ak juróom am ci ñaar yu amut indépendance ñaar yooyu bëgg nañ ko wala bëgg nañ ko te ñu ngi cay rey seen bopp dañ ko amagut Palestine ca la bokk donte ñu ngi ko koy bëgg a jox waaye ca Palestine ca la bokk amagul indépendance amagu ko moo tax doo am armée doo am police doo am gendarmerie waaye loolu réew la réew mu amul armée amoo police amoo gendarmerie wax sëñ loolu du pays kañ da ngay souverain am sa police nationale gendarmerie nationale armée nationale am douane léegi lii moo kale yëfi de Israël naa fekk yi ñoo ne nanguwuñ parce que ragal nañ ñu am ko dal ci seen kaw dégg kon ña ko amul ñu ngi ko bëgg waaw pays bu ne damay laaj de te li may laaj yéen a ma ko gën a xam pays bu ne am na fête d'indépendance wala amu ko
pays yëpp am na yëpp. Sénégal du 4 avril mooy seen national fête nationale. Gambie 18 février. France 14 juillet. noonu nga koy jàppee ba pays yëpp daj bu jotee dañ ko màggal wala duñ ko màggal. dañ koy màggal réew yëpp génn ak président. waaw léegi nag ki tax loolu am. non d'accord la jeex na. non c'est jeex na. non déedéet damay laaj rek. waaw léegi ki tax loolu am ñu ne waruñ koo màggal. Arabie Saoudite amuñu fête nationale. addina bi yëpp am fête nationale. te ñëpp a d'accord ne fête nationale lu war la bu génn bu jotee soldats yi génn militaires yi génn civils yi génn ñu maaj. ñu naan bis bi ñu moomee suñu bopp. bés bi ñu moomee suñ bopp. waaye bés bu ñu moomee suñ bopp ca yàlla nag. mais bu tax àdduna bi moom seen bopp. sallallahu alayhi wa sallam. boobu yaa non question bi moom nii nañ ko dagg wax bi jeex ñii wax nañu bàyyi xel nii. déet. allahu akbar. wa fi anfusikum afala tubsiruna laa leen yóbbu. wallaay dëgg la. léegi ma wàcceewaat ko. ba ci suuf. Mohamed Mbaye. waaw. gisuñ fi. Donald Trump di feete anniversaire. dëgg la waaw. gisuñ fi président Diomaye di feete anniversaire. dëgg la waaw. gisuñ fi président Ousmane Sonko di feete anniversaire. gisuñu fi président Macky Sall di feete anniversaire. tous les chefs d'État yow Mohamed Mbaye bu sa anniversaire jotee boo bañee boo bëggee sa soxna da koy feete toggal lay ginaar njoñal la ko taal di ut gato teg jël ay buusi teg ca joyeux anniversaire am na wala am na ñoo xam ne lañ cay yàq de ci xaalis mënuñ la ko wax yow sama sax dina yem Mbaye ndax di boo joyeux anniversaire ba pare dañ ci teg saliyan yaa ilaa wa jisiyan abadan ña ca des dañ ca yàq xaalis bu dul jeex ci benn individuel boo xam ne kenn xamu ko waaye ku toll ni rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxal boppam ne ana allahi wal muminuuna mu'min man rek maa jógee ci yàlla maa am ak yàlla affaire yéen man ngeen amal affaire kooku war nañ ko màggal wala war nañ ko màggal beneen bi ci des moom rasulullah mu wax ni bu ngeen ma mënee wàññi wax ji moo ma gën a bugguma ñu yàq émission bi Ahmed Saloum mënoo mujj ñëw fe di wax arrête parce que booy wax da ngay détourné kii wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxal boppam ne allahu huwa al mu'ti wa ana al qasim dëgg la moo ko wax wala ko xadisun saxiix dëgg la lu gën a garaaw loolu am na yàlla mooy joxe la wax wilaan yàlla mooy joxe mu ne waaye man sallallahu alayhi wa sallam may séddale kii séddale xanaa war nga koo jege boobu pour mu séddale boo koy jege noo koy jege da nga koy saaga da nga koy xas da nga koy tagg président Diomaye ngi nii ñi ko wër ñëpp dañ bokk ak moom dara bokk ñoom moom tous lu ko may ñu wër ko tagg ko tagg ko wax ko li ko neex jeey ko moo ko may ñu moo leen may ñu wër ko ku ko ca mënut dàq nañ la dëgg la wala du yàlla mi bindi jaam ñi wilaan balaa ngaa am ci moom dara sax da nga koy tagg bu dara laa wax de balaa ngaa am ci yàlla dara da nga koy tagg ba pare door mu door laa may te yàlla soxlawul tagg di léegi julli gi gën a rëy boo taggul yàlla bokkoo ci julli gi aca liqaamal allahu akbar de taxawal allahu akbar tàggoo ko yow rek ka màgg lay fi boo ko noonu yaag Sidi Maxtaar Kunte la mu ne la sa dëgg la wala déet nga ne allahu akbar yàlla ne déglu leen waa jooju li muy wax rafet na de déglu leen Mohamed Mbaye la muy wax rafet na déglu leen Wilane Aliou la muy wax rafet na allahu akbar yàlla rek a màgg allahu akbar yàlla rek a màgg ashhadu an laa ilaha illa allah maa ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ga di jëriñ ka koy jaamu ñàkk gaa jaamu di lor ca ka ko ñàkk jaamu illa allah ku dut yàlla léegi liqaam bi rek tagg nga yàlla léegi passé nañ liqaam nga dégg li yonent bi doon wax
nga mën koo dégg lu indi ashhadu anna muhammadan rasulullah ci liqaam bi te boo koy tëb sa julli yàqu boo ko tëbee foofu dem ba ca taaya ne yonent bi daal maara day taale neexuma naa ko tëb foo jëm atahiyaatu lillahi azakiyaatu lillahi atayibaatu salawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu tuddoo ko waaw léegi kon lam doon wax ne man rek maa jógee ci yàlla be mu ngi ni da nga fa tudd Aboubacar Ousmane Omar Ali Jaafar Abbas Seydi Hadji Malick Sëñ Touba maam Limaamu Laay maam Ablaye Niass tudd nga fa kenn ñëpp nga bàyyi ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kon lam waxoon ne yàllaay joxe may séddale ñëwaat na fi léegi nag pare nga ci liqaam xam nga yàlla day bañ mu niru shirk te doonte wax na wa rafa'na laka zikrak dinaa ci ñëw léegi bañ mu niru shirk moo tax boo jógee ci liqaam rek foog nga waxaat allahu akbar pour woon yàlla ne ko yonent bi màgg na de waaye du yow wax naa ci moom li may wax ba pare waaye allahu akbar kenn màggul ko du leew door a dugg nag ci julli gi ndax takbiratul ihram boobu moo lay dugal ci julli gi léegi nag boo duggee looy wax bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin yaa ngi neexal yàlla wala neexaloo ko arrahmani rrahim yaa ngi koy neexal di maliki yawmi diin yaa ngi ca neexal yi di iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yaa ngi ci neexal yi di ba yàlla ne la bég naa nga ne ko ihdina siratal mustaqim nga gaawante foofu balaa moo mer nga wax sa soxla la lay won ne balaa moo mer la ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi moo lay won ne bëggoo yàlla mer ghayril maghdubi alayhim wala daalin waaw léegi taggoo yàlla te yaa ngi def lim gën a bëgg ci kaw suuf mooy julli julli googu boo santul yàlla taggoo ko julli gi wérul mooy fatiha boo amul ci julli rek julli gi wérul te tagg yàlla la su ruku siggi sujud yépp tagg yàlla la allahu akbar sami allahu liman hamida boo taxawee sax looy wax foofu rabbana wa lakal hamd hamdan tayyiban mubarakan jazilan jamilan daiman fi dawaami mulkillahi zil jalali wal ikram loolu nga war a wax boo taxawee ne sàtti ni poto ñu bari nag buñ ne sami allahu liman hamida allahu akbar dem nañ ci suuf déedéet boo ne sami allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu ki lay jottali wala nga waxal ko sa bopp ne teg ne hamdan kasiran tayyiban mubarakan jazilan jamilan daiman fi dawaami mulkillahi zil jalali wal ikram nga door a rot sujuuti wala beneen riwaaya boo wax rek baax na nga door a rot sujud allahu akbar subhaana rabbiyal aala subhaana rabbiyal aala ca sujud ba fii dama wax ruku si ji boo siggee ruku ngay wax li ma wax nii boo rukuwee la wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi nga siggi nag door a wax li ma doon wax hamdan tayyiban mubarakan jazilan jamilan daiman fi dawaami mulkillahi zil jalali wal ikram boo rotee sujud lay wax subhaana rabbiyal aala te sa jëbaa ngi ci suuf wasjud waqtarib yàlla ne dëppal sa jëbi ci suuf te jege ma te boo wax jeg jëf ji wutee na bi nga yàlla ne dëppal sa jëbi wasjud sujudal waqtarib nga jege ma nga dëpp sa suuf sa jë ci suuf jege sa borom naan subhaana rabbiyal aala subhaana tudd naa sell buur bi nga xam ne mooy kowe nekk ca kaw xam nga lu tax saa yi nit ñi nañ dellu ci alxuraan iblis dafa ne yàlla la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin yàlla dafa ne iblis billahi ñii nga ma jëndee sa gaa yi nga xam ne reykati nit lañ tuurkati deret lañ nga jëndee ma leen danaa leen ñëwee min bayni aydihim danaa leen ñëwee ci kanam ak ci gannaaw wa an aymanihim seen ndeyjoor wa an shamailihim ak seen càmmoñ
wala tajidu giñ naa ne doo fekk aksarahum ñi ëpp ci ñoom shakirina ñu di la sant yàlla ne Iblis fàtte na ci kaw ak ci suuf comme yëpp tudd na ko yàlla ne subhaana rabbiyal aala kon yéen màggal leen ma te koweel ma daa dégg nga wax bi ñu ne subhaana rabbiyal aala tudd naa yàlla mi nga xam ne moo kowe ba fawqa lépp waaw lii du tagg julli yëpp tagg la kon juddug mi màggal juddug yonent bi tagg yonent bi la tagg rek la moo tax suñu góor gi wa mawliduhu bihi sharafu jeex na sujooni kon tagg yonent bi farata la ma ñëw nag léegi ci lu tax ma ne farata la xam nga bu ma li exemple yi ma joxe rek doy na sëkk waaw léegi nag ma ñëw ci lu tax ma ne farata la tagg weesu na Muhammad buur bu toll ni yàlla léegi ma joxe beneen exemple terre à terre wilaat Abdoulaye Seck coupe du monde bii passé Donald Trump dafa bokk ci FIFA membre FIFA ci la bokk Donald Trump dafa bokk ci CAF Union européenne UEFA Donald Trump daf ci bokk bu Asie bi da ci bokk Amérique du Sud da cee bokk waaw biñ joxee benn joueur américain carton rouge Donald Trump moo woote ne leen nañ ko intégré waat rapidement wala match du fi amee coupe du monde bi fi lay yem gaa yi xam ne dof la te du yàq seen coupe du monde ñu dugalaat ko pour la première fois ci histoire coupe du monde moo am te Donald Trump moo ko waral waaye terewul bam leen bañ ko dugalee dañ leen làpp bañ nooy yàlla wane ne man foofu sax yàlla day wane ne dëgg rek kay dëgg bari doole taxul la am dëgg wa anna al quwwata lillahi jami'an yàlla ne doole jëpp man yàlla maa ko centralisé téye ko ci sama loxo ku ci am dama laa mosal dégg nga wax bi waaw kañ loolu Donald Trump dong moo ko mos a def ci àddina léegi première puissance mondiale kan la Amérique kuy seen président Donald Trump tey bu ci coobare yàlla àndul lu Donald Trump bëgg tey ci àddina bi mooy am àndul ak dogalu yàlla ànd ak dogalu yàlla na waaw xoolal Donald Trump benn joueur buñ jox carton rouge fexe na ba intégré waat ko waaw léegi nag kaay inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi waaye wa sallimu taslima waaw yàlla mi bind jaam ñi yonent bi xëyalu ko fen gontalu ko fen defalu ko dara mooy la ko Seydina Ali laajoon loo bokk ak yàlla mu ne ko dara mu ne ko kon yàlla lii mu la defal ci coobareem rek la ko defee waaye bokk ak moom dara doo doomam doo daraam kon ci coobareem ci la defalee lii mu la defal dëgg la wala du dëgg ponkal mu day ni yàlla bind lim bind yépp mag mu day ni yàlla bind lim bind yépp buur bu day ni yàlla bu toll ni yàlla bind lim bind yépp seppi ci kenn daanu ci moom xaal mooy yónnent ne inna ci dëgg li mbir tey mbir li wér te wóor mooy allah naka buur yàlla te kenn ñëpp xam nañ ne mooy buur wa malaikatahu ak malaakaam yi ñu ne te kenn xamul nu malaakaam yi toll lu mu ko wax déedéet walillahi junuudu samawati wal ard loolu la wax de yàlla nee na sama armée man yàlla rek maa xam nu mu toll sama armée man yàlla rek maa xam nu mu toll walillahi aji sax la ñeel buur yàlla junuudu armée samawaati bu kaw wal ard ak bu suuf bu asamaan ak bu suuf Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nag nee na fu yàtt ne junuud rek booye boo nga daw bul jàpp ne ay militaire la ki soldat mu ne bu dee junuud rek dawal mu ne bu ko neexee sax yoo di junuud
awaa bu jékki-jékki wala tuur yoo ci dëkk bi ñuy dugg ci néeg yëpp wala mu jékki-jékki tuur fel ci dëkk bi foo génn fel yi dugg ci sa yëram defoon na ko gaa yi yonent yàlla Musaa yi dafaa di wal xumala mbott ya deret ja wa damma ak fel ya ak teeñ ya wal xumala mooy teeñ ñoom ñëpp xëy rek teeñ dëkk bi yëpp ñëpp teeñ ñëpp buur bi sax teeñ di wokk ñëpp di wokkatu rek ngoos ñu ñëw ci yonent yàlla Musaa ne ko wax ci mu ne leen xam ngeen ne man la yàlla yónni ñu ne ko waaw dimbale ñu rek nga wax ci ngoos ji mu ne yàlla teggil leen ko rek mu teggi ko ci saasi luñ ca teg haza sihrun mubin yow daal borom njabelkat bu mag nga waaw kañ léegi nag buur bu tol nii yàlla bind lim bind daanu xaal ci yonent bi beneen man yàlla mi bind yonent bi maa ngi julli ci moom julli goo xam ne amul àpp amaluma ko àpp sant naa sama malaaka yi nga xam ne ñoom duñ lekk duñ naan sàbbal ma rek ñuy julli ci moom yéen ñii ngeen xam ne nag da ngeen di feebar di dee di wér di am jot di ko ñàkk di ko doxi di am soxla di ko doxe yéen maa ngi leen di ñaan sallu julli leen alayhi ci moom mii waaye wasallimu tasliman su ngeen amee soxla doxi leen ko su ngeen gëmmentoo nelaw leen su ngeen bëggee añ reer ndékki waxtaan lu ngeen bëgg def ko waaye dellu leen di julli ci moom bu ngeen ci pare loolu moo tax waa julli ci yonent bi ci sa dund farata la benn yoon ci sa dund boo ko defut yéefar nga loolu na ko ñëpp xam wallahi julli ci yonent bi benn yoon ci sa dund farata la soo ko defut yéefar nga benn yoon nag mooy farata ci sa dund ndax yàlla dafa imposé sallu la wax moo tax borom téere yëpp d'accord ne julli ci yonent bi benn yoon ci sa dund farata la boo ko defut di yéefar mooy fokk nga wéet ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim mooy bi gën a gàtt wala allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim soo ko deful di yéefar mu ngi mel ni buñ la juróon ci jullit am na téere yu bari dañ ne boo màggee beesalaatal say yéene wéetal bés ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi beesalee ko sa yéene ci lislaam doonte ci lislaam lañ la jur waaw xanaa lii rek doy na tax lii farata la doy na sëkk inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi boobu rek doy na sëkk ne màggal juddug yonent bi farata la farata gi leer na ca indépendance